Mahmoud TV moo leen di ñaanal Ramadan Mubarak. كتاب ربي إنما صدقات ربي للفقراء من دون إنكار خاطبت ربي كتاب لا يليق بنا فاغفر لي أبدي من الآثار خيلا محمدني إني فخير ومسكين ومنكسر مغتاجا غيرك في تيسير أوتار إني فخير سبنا بمسكين لخجا ومنكسر محتاج خيرك في تيسير سبنا بالخجا إني فقير ومسكين ومنكسر محتاج غيرك في تيسير أوتار فقير مسكين ومنكسر محتاج خيرك في تيسير أوتار أنت ولي في دنيا ودربها توافيني مسلما في رهدي فقير مسكين ومنكسر محتاج غيرك في تيسير سيد الحاج مالين نذهب لي لا يرى بتوبة كملت وستر حطايا ربي يا أستار هب لي يا ربي توبة كاملة وستر حطايا يا ربي يا أستار وستر حطايا وستر حطايا وستر حطايا ربي يا أستار وستر حطايا وستر حطايا وستر حطايا يا ربي يا أستار وصبر عن شوات النفس ثم لا مصائب ربنا في هذه الدار وستر خطايا يا وستر خطايا وستر خطايا يا أستار فستر هناك كما في مهابنا يا الله يا ربي زعزهني عن النار فستر هناك كما في ذي مهابنا يا الله يا ربي زعزهني عن النار ووالدي
أشياعي وشيئتنا أحبة وذوي الإسلام يا بارئ ووالدي وأشيائي وشيقتنا حقيقة وذوي الإسلام يا بارئ أزكى صلاة وتسليم على قمر من نوري لا إله أزكى صلاة وتسليم على قمر من نوري وما نلنا وحتى انتهى بشموس النور لقادات القرب فهر الجلة النور يا رسول الله وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدا مختار القيد مستوى وغير شيس فما تأتي منفردا حواء تكريما من خير مزداء مستوى وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدا لا مختار في القيد كل يبشر برسالة ورسوله صلى الله عليه وسلم وجعل المدينة محمد في آية تبيان كيف ترخى روحيك الأنبياء يا زمان يا رسول الله waaye xanaa da ngeen soppal Seydina Muhammad أنت مصباح كل فضلي فما تدرون الله عندك لدعاء كان مو في جنب رسول الله waaye maa ngi ñaan ku sopp Seydina Muhammad na ñëw ba ci man ne ma maa ko bëgg na ñëw ba ci man ne ma maa ko bëgg na ñëw ba ci man ne ma maa ko bëgg anta misbah kullu fadlin fama durrun illa annahu kull ladwa ya Rasulullah jiwaaya neex a way ku lay jaay tar sa xel dem ci Seydina Muhammad ndax kii teru ba Yàlla tuddi ko saati Yaasin wa badalil wujudi min kariim
من كريم أبا كرما أنت مصباح أنت مصباح كل فضل ما در إلا أنك الأدواء يا رسول الله أنا وصفي النبي Bakar si jabla dariye baram dariye la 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 ya baram dariye Bakar si jabla dariye baram dariye la la baram dariye Bakar si jabla ay mawday ba ya burqayat jaylingel walana may binti bi maana qabali baba kasi janna dama ya borom leer baba kasi janna dama innani takuntu min kuntabina ahlin dari maskani bi ala dari andara أربعين ذاك العدد للمرتي ذاك خيشك وقرمت المدد ورمت المدد إذا رمت المدد ورمت المدد إذا رمت بابا كرسي جنة نمل في جكوا joxe ci ko insha allah ñu ngi nuyuwaat ñëpp di jiital ci ñëw bi suñu yaay na ak présidente di leen bëgg bu baax jërëjëf macha allah jazakumullahu anna xayran ahsantum wa akmaltum jusitum xayran wala kufitum charran wala laxitum ma baxitum dorra ni ñu ko waxee woon sànq ci tàmbali bi ne li nga xam ni moom la sëriñ Alioune Dieye ak équipe am defoon léegi loolu mise en train rek la maanaam mooy dañ doon échauffé wu rek di waajal waa bëgg naa nag bu may wax ci yeneen bi nag ñuy déglu soxna yi asalaamaaleykum waxoon naa sànq ci njëlbeen bi ni nekkuñu marché Sandaga nekkuñu marché Kër Mbay Fall ci tàntu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu ne te yeneen bi yàlla da koo fonk ba wax ci suratul xujuraat ni yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi yàlla dafa interdire ni bu leen yëkkati seen kaddu muy féete kaw kaddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même bu ñuy saafonte na ànd ak orma ndax waxoon naa leen ni yonent bi fu ñu ko tàntal mu ñëw fa te xamuñu ban waxtu lay ñëw kon nañu sellal jotaay bi ndax lii jaamu yàlla la de waaw du tàntu ndayele du tàntu ganale tàntu sayyiduna Muhammad la te moom sayyiduna Muhammad moo ni ku ma nuyu man sayyiduna Muhammad ma jaar ci sa tur jaar ci sa sant delloo la nuyoo bi sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg ku ormal jotaay bii yàlla na nga bokk ci ñiy ziyaare ji sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam budul ren yàlla nay déwén محمدًا المختار في القدم
وعلم الله هدينا نبوته وكان آدم بين النبذ والنوم وصليا يا إله وجزيا أبدا أن محمدنا مختار في النبي دبلني عيون الأرواح من نور العلا بجزات فإنه الجنس أعلى معدن الزهور وصليا يا إله وجزيا أبدا رسول الله أن محمدا مختار كنت سبويا ندبني عيون الأرواح نور العودان بجسات فإنه الجنس على معدن سيد العادي مالك مولانا وصلي يا إله وجزيا يا رسول الله أن محمدنا مختار في القدم يا سيدي لما توسل آدم بالله بك فعله أبا جايك إنني والله يا لما نريد أبواك والله يعلم أنني أبواك والله يعلم أنني أبواك يا أبراحتي دلت مكيدته ما يسوق فول الخاسر وعبد الله
عزيزي يا عبد الله هادي مالكنا عبد كعبة جاءت منه عبد منا في البعث بين عبد الله لا اله الا الله اميمة وجرة البيضاء حاجة الارواح الشماء عبد الله صليا يا الهي وجزيا ابدا وفاضنا من سنة البدر انجلا ذكر حتى لا على كل سماء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا فايمان هدد سوار المحسنات بوانيا وقت بها خيران من لاهد الأحسان وكات زفرات جوانه باكيا حسينا انني عين يمه فسم سداها تجيب بسم الله فيني الدار يا الله سفي البقاء فيه لفيك يا الله يا من له أمره يا الله شريك له وزي ومالك ومالك لفيك يا الله وجاتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما زدت في دنياك يا الله أنت رحيم الذي أرجو برحمتي الله لا بيدر رن منك يا الله ملك يمين وخال بزول يا ملك بلا حساب بجود دين منك يا الله يلا يا بربا murid ndigal ku sopp Serigne Touba Ahmad Samawati Sambamba yaay genn ko wax yow yaay genn habibi qarib هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المصفى طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم
المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا فحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك قديم الدار الشفاء فألهت عصاها واستقرت بها النوى ونلت منها ما بال عندك إذا نظرائي مدينة النوى سوى شخص محمود به لتجرى لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا bëgg nañ ko doxee ak lu gën a neex nii waaye yàlla dafa jaral xam na yéene lañ ko doxee ndax ku taxawal lii dem ci guddi ba 4 heures yaa ngi fi xëyaat nekkaat bi bëgg ñëwaat wayaat day metti moo tax ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax rek ñu ngi nuyu imaam yi Oustaz Daouda ñoom El Hadj Malick ak imaam Adama Faye imaam Moustapha Sarr ak imaam Diop ñi nga xam ne ñooñu tàggat ci lii dëgg yàlla ñu ngi leen di gërëm ndax Olof Ndiaye mooy doon wax ni te ci lii bu neexee rek day yaate sa mag ya mais ñi ñooy ndey bu ko defee rek ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal leen ñu yàlla bàyyi leen ba si kanam incha allah jërëjëf. jërëjëf jazakumullah anna xeyran yàlla yàlla sàmm yàlla aar xam naa sans plus tarder rek comme dañu waxoon waa diwaan international dañ fay ñëw te comme dañuy dem ci yeneeni jotaay ñu jox leen kàddu rek ci turu diwaan bi ndax bëgguñu tàkkusaan fekk ñu ci balaa tàkkusaan bëgg nañ lépp yemb kon ñu ñuy dimbali rek incha allah ci ñu gën a sàmmanteeg temps bi comme que weeru koor la ñu nekk te jotaay yi dañoo bari incha allah te wax nañu ne am nañ fi ay marraines am fi aussi tamit ay parrains loolu yëpp tamit ñu ngi ciy jàppale rek incha allah. acca kon bismillah. mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi aleykum wa barakaatu aleykum
ginnaaw bi nu sante yàlla kennal ko ci nguuram bi ñun ñëpp nu ngi ànd di julli alayhi wa sallam waaye di nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di baalu xaq ñëpp ci weeru tedd wi di leen baal di ñaan yàlla yàlla sa borom boole jéggal ci barke si gidona Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ndokkale waa soppay yonent yàlla Muhammad yi ci bis bi waaye nu jiital ci nuyoo bi nag ñu yàlla jiital ci sunu kanam mooy alxuraan moo nu jàngaloon démb ne booy dugg ci kër na nga jaar ci buntu ba kan mooy sunu buntu ci lislaam mooy al imaamul akbar ñu ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam di ñaan yàlla yàlla sàmm ko taar ko waaye di nuyu it tabarakallahu ñu topp ci moom ñëpp nuyu sunu wayjur wu tedd wi nga xam ne tabarakallahu moom bu nu gisee rek dañuy yëg cofeel gu bir ci moom di alxaaji Baay Daawud ñu ngi ñaan yàlla sëy jal na yàlla guddal saw fan sëy ku lay xaar yàlla na xaddi ci barke sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu nuyu it tabarakallahu naataangoom bu tedd bii nga xam ne moom tabarakallahu ñaawal di ñaan yàlla yal na yàlla guddal saw fan yal na yàlla wéral say cër yal na yàlla sàmmal nu la laqal nu la fu yàq yeggul ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defal ko ni nga bokkal ëttu yonent yàlla Muhammad yëpp bëgg yonent bi mënta passé fu yonent bi yëngoo rek nga jaayu ma nga ca diiwaan bi ma nga ca soppe yonent yàlla Muhammad ma nga ca ñëpp waaye yàlla nu sayyiduna Muhammad boole ci ñi muy reconnaître ci barke yonent yàlla Muhammad ñu yëkkati fi nag ay kàddu yoo xam ne dafay jóge ci ay kilifa yu mat sëkk waaye dal ci koo xamante ni tabaarakallahu lottu na lool waaye nu ngi ñaan yàlla kàddu yi ñu déggoon yëpp li wolof naan lu lan ci noor senn senn nag desal diw mooy jóge ca tabaarakallahu sunu wayjur wu tedd wa di président diiwaan international di alxaaji Cheikh bu Jànqa ak ñamu bokkal diiwaan ñëpp ak tabaarakallahu sunu wayjur wu tedd wa Adja ma jigéen aw Adja Ndey kàddu yu ñoom rek lay yëkkati ñu ngi am mbégte lu rëy di am tabaarakallahu ak nag waa kër sayyiduna Muhammad surafa yëpp noo ngi jottali waale seen kàddu ba keroog tabaarakallahu ñu yegg si ci jotaay bi noo ngi ànd ak alxaaji Baye Fall Ndiir di vice président diiwaan international ànd ak imam Njegen di imaamu tabaarakallahu diiwaan international ànd ak secrétaire tabaarakallahu soxna Khadija mi ngi nii toog ak seen jaam bu doye di bii nga xam ne tabaarakallahu ñu ngi koy wax Baye Biram Seck moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xas Daawda ñu ngi lay nuyu bu baax jotal nga matal nga yàlla na yàlla jotal matal jëm ci yow ci barkeel ci Yàlla Muhammad su naa leen jërë ngeen jëfati mat na jot na dama wax ni ku naan ci teen yu bari ku yàgg a tukki naan ci teen yu bari fi ngeen ko fi la yàlla na yàlla barkeel ko nun dey déglu nañ leen déggati leen Sayyiduna Muhammad mi doon daaneel léegi li ma lay ñaanal mooy yal na yàlla guddal saw fan te yokk say garaat nag yal na li gën a màgg ci wàllu àtte yal na nga fa àgg ci barki moom mii ngeen baal ma ci ñiy àtte la bokk moom Sayyiduna Muhammad mi kon bu taxawee fii di tagg yonent bi am naa yaqin ni xaw ma lu gën a màgg ci seen bureau yëpp waaye boo bàyyiwul yonent bi di nga fa teg sa tànk billahi wa rabbul kahbati li may wax nag waxantuma ko dama koo yëg dama ko daj teg ko sama loxo yonent yàlla Muhammad mooy sifaawun min kulli day samaam Cheikh El Hadj Malick ngënk ma yëfam yëpp da ko dégg da ko dëxëñ ci Sayyiduna Muhammad xaw ma nii walay sa lii xaw ma nan ba ca noonu mu ko waxee noonu kon lépp lu waay di sàkku ko ci Sayyiduna Muhammad daa ko
damay romb benn waay démb mu ne ma sa waay yow daal dëgg-dëgg seetlu naa ne fu la romb da ngay sol lu rafet rek ma ne ko du kenn ku dul ci yàlla Muhammad métti ma sànni naa ko fële ngir yonent bi sama loxo bi rus naa koo tàllal bi may ñëw ci kii maa ngi toog ñi naan rus na maa tàllal nit sama loxo bii ki ma ko may mooy borom barrière or ba ci Madina waaye yal nañu ko yàlla defal ñun ñëpp ci barke yonent yàlla Muhammad nanu bëgg yonent bi te yàlla rek tax nanu yéenante jàmm te yàlla rek tax soxna Khadija ah waay président yow xaaral ma léema ko sax xumtal na ko gis nga nag waa soppee si Seydina Muhammad léegi ñun ñëpp jóg toppandoo ko poos bi laay xool ba xam bënul bi nga magum géwél moom dama ko gunge ba xam bënul su ko defee rek kaddu yi moo nekkoon kaddu yi diiwaanu international may ñaan waa ñëw leen rek du yàq ci kaddu yi dara du yàq ci kaddu yi dara Baye Daawur mu ngi lay ñaanal yàlla ñaan jataay bi yàlla nañ ko yàgg fekk ki may mujjee nag mooy jëmm ju baax ji toog fàttewu ma la de damay wax ni ku jëf lu rëy am lu rëy déedéet lii day defar wax yàlla mi nga xam ne mooy sàmm nag yàlla na yàlla sàmm la ci barke Sayyidina Muhammad kaddu gi nag fii laa koy daanelee ala nabi ihtarimu حرمته وعظموا الله أحرامه وسلمي جينا للمصطفى عليه وسلم على نبي احترموا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وسلم وجاء مدينة حرمته وعشره أهلاده وسلمه المساجد شيخ الحاج عبد العزيز اسماعيل يسير واجهة مدينة المنورة عليه وسلم يعظوني فما لعد نصيب في بعادي يهدي ولا borom bi jeew bu rafet ba ca kanamu baayam ba nee na saybatal amri nee na bi jaaw ba nee na rafetee woon inna xubba لمثلين حرام فرح لي عالي خير خفاء سيدنا محمد سترنا صلى الله عليه وسلم كشوف محمد صفة أكرم يا أكرم الكل ترى يا عيلا بشر ما جفا حسن معنا ثم صلاة أمين قلبنا ثم صلاة بيت تسليم إلى على خير البرية حقا معتايا وعلي وعلى أصحابي فضلاء أهل النوى والنوى والكل يغشى fàtte woon rek mooy xam naa bu nu tegee këf ki rek ñu baal ñu ndax président moom dëj bu métti fa lañ bëgg a àgg nii xam naa ñi jotoon na bëgg a ñëw sax ci kii ñu sax looloo leen teewoon waaye tabaarakallahu ñu jéglu baax ajaan ngay ñaan yàlla lii yàlla na ngeen ko tàntal téeméeri at ñu tàmbali tey ci barke Sayyidina Muhammad saa yu ngeen gëstoo gis ci barke Nabi Mustafa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin jazakumullahu anna xayran ah mu ngi noonu de li ma doon wax rek ku sopp yonent bi te yaatu woo soppoo imaam jigéen dafa wax ni ajaan nday mii ak Baye Daawur Sëy Daawur Sëy Sëy Baye Daawur Sëy
ak mu jot bis ba muy def ca ziar ba ca Thiès. dëgg la kër maam Alxaaji. moom présidente dañuy def délégation bu rëy. tabaarakallaahu teew ca. tabaarakallaahu ren nag ni ko jàpp la le 19 avril. 19 avril. ma nuyu nag sama soppe bopp. ndeysaan. Seyda Bint. yal na yàlla guddal sa fan. amiin incha allah. maa ngi lay waatal ba bi sarafal Qur'an. ñaar ñii lay déglu ci way. Hadja Bintu Abdou Aziz Laye. ñii rek sama kere yéen ñaar rek a ci nekk. ndeysaan. may ñaan yàlla yal na yàlla guddal sa fan. amiin incha allah. man dama la bëgg ngir. mu kalsoo. dama ko daan tëju ci néeg di ko déglu ba sama baay di ma fekk di ñëw fëgg. man xam naa ni faaw ma tagg yonent bi ñaari bayit yi. ndax man dijjee laa woon. maanaam animé ay soirée. fii tey ñu tuddee Rebel. ba muy tudd Ngomes man maa fa njëkk daan am animé man maa tuddoon dijjee Dibs. kon su ma demee ba taxaw tagg yonent bi. wallaay yamal foofu. yal na yàlla barkeel. min dija Bibs ila sëñ ila alxaaj yàlla bari na sutura ndeysaan mu ngi noonu rek dabaatal moo gën wéy ci neen loolu jartaree te suñu pénc dafa metti waaw am na ñoo xam ni jamono joj may seetaan ma nekk ca terrain ba sol culotte di football nawetaan fi mu toll nii dinañ ma seen may wax ñu naan kii moom xool ko jamono ja muy nekk fële di football la mu daan def waaye léegi yéen nit ka daan def defatu ko kaman la zan bala mais déedéet Khalid ibnu Walid kuy baayam Walid ibnu Mughira yàlla saaga papam 8 saaga 8 otulim baada zalika zanim an kaana za malin wa banin hammazin masha'in binamim manna'in lil khayri mu'tadin asimin yàlla saaga ko 8 9e bi mu ñëw ne yaay ji waaw ci àndam la ko teg looloo tax ñu naan xale ki àndoon ak sa baay tànku neen ba mbaxana boo ko gisee bokkal jox ko ne ko baay noo def xam nga lu tax mook sa baay daa am fu mu jaar te boo yaruwul mu wax la fi sa baay jaaroon Walid ibnu Mughira noonu la ko yàlla def mu ñëw ne yaay ji yàlla saaga na ma 8 saaga waaye 9e bi nag yaay yaa ciy tontu yaay ji ne ko doom loo bëgg a wax mu ne ko yaay yàlla daal nee na damaa bon damaa soxor sama xol bi dafa bon ku añaan laa mu ne ko yooyu yëpp yaay man xam naa ni yàlla wax yëpp dëgg la waaye yaay 9e bi nag nee na man doomu orjo laa yaay boobu yaa ciy tontu mu ne ko doom wax na dëgg yara di ko indi lool di mu ne ko doom wax na dëgg ndax sa baay daa yore woon alal ma bañ alal ja naxsaay du am ku ko donn suñu jaam bi ñu doon sàmmal ma dem jox ko sama bopp ci laa la jur xam nga kooku kan la jur moo jur Khalid ibnu Walid di jàmbaar fàkk tëdd yonent bi gërëm ko yàlla gërëm ko Khalid dem àjjana te Khalid nekk na jullit dégg yàlla di saaga papam 9 saaga te teewul jullit la te booy lekk mën nga wax turam kon nag yal na yàlla mottali comme Seyda Binta ñëw na te day dem conférence fële ca Guinguinéo ñu dugal ko rapidement rek incha allah waaw. بحول حبيب الله
الشريفة في البكرة والعشية لأزكى صلاة وأزكى سلام. dañu mën a sagal njaboot si Malick jërëjëf barakallah jërëjëf Adja Binta Thiam jërëjëf bëggal nga ñu lool yal na yàlla bëggal la kontaan nañ ñëpp kontaan nañ yal na yàlla guddal sa fan wéral say cër bàyyi la fi ba ca kanam ak kanam wér moo gën ci doomu aadama yal na la ko yàlla defal defal ñu ko ñun ñëpp kontaan lool Binta mi dafay suñu jarbaat di nit ku baax di nit ku disponible ñu koy sant
di ko wax ne jërëjëf joka njal fiya paax o sereer o pogum yasam roga damtom feɗan ba xaroten dara in we ci njof o gorgorlu o xa paax o sikanga or nero ɗeeta xa sikna porom naga nago saɗakinwa dona kidof mbamir to bar ñowe lo joka njal jërëjëf i kontaan a paax cam yasam roga damtom wasalaamu aleykum wa rahmatullah xanaa ndeysaan di gërëm ñëpp waa soppey nabi yal na ngeen di yàgg di soppe nabi bés aljanna ci barke Seydul Wujud waaye itam di ziyaare waat rek deretu Seydil Hadji Malick bii nga xam ne moom rek su ñëwoon ci jotaay bi rek jotaay bi taaru na ndax ñii nag seeni maam la ñu yaakaar ndax banaw li lu wara qablal maahidi kulliha awasima arwahin bi nuurin tashakkalu maxaafatan an tabqal qusuura maqabira ñun suñu maam yi ba ñuy ndagar wolle boobu ñoom seen maam yi Seyduna Muhammad la ñuy liggéeyal kon yal na yàlla guddal fanam ñoom yàlla moo ma leen soppaloo mu magam soxna Umu waaw kooku amul ci man sago waaw waaye itam seen wëyjur doon nit ku baax su ma xamoon ne day ñëw damay indaale alaaya aba zahra wala guulu li man xat la xaani waa sopp nabi waroon ngeen ma wax ne day ñëw ci jotaay bi kon kontaan nañu ndax surprise moo dàq ci lépp waaye loolu yëpp seen woyofaay la yal na yàlla barkeel waaye itam di gërëm suñu tonton bi ñu fekk ci jotaay bi Oustaz Adama ñii ñoo ñu yar ñoo ñu jàngal ñoo ñu yar ndeysaan wallahi ba ñu nekkee ca daara ja doom yooyu yëpp ci fee la ñu jàngee Gamal Abdel Nasser kon yal na yàlla fay leen Oustaz am na ñu may xaar te damay dem fu sori yow yaa tax mënuma ñàkk ñëw ci jotaay bi dama daan xëy rek dem xam nga gin gi neew du fii waaye kii kenn la ci man te mooy jàngal samay doom di leen di jàngal alquran waaye itam doon ndaw boo xam ne dafa bëgg xam-xam man dama bëgg ndaw lu bëgg xam-xam aw ma xam-xam de waaye dama bëgg ndaw luy jàng bëgg xam-xam te dama koy gis muy gëstu ci mbind mag ñi su ko neexoon mu ne seetu Ahmed dem Sokone la rek yem ca waaye mu ngay gëstu mbind mag ñi te amu ci nag xaj ak seen lépp lu ñu woy mokkal na ko ba mokkal loo xam ne sax ñun woyaguñ ko kon yal na yàlla guddal fanam moo ma booleeg yéen ñu ngi ñaan yàlla chaque année suñ ko yàlla di mën loo te tombewul ñu am programme ñu fiy agsi yal na yàlla barkeel waa sopp nabi bu déplacé ñëw ba seet si la xam nga ni kooku deselu la dara kon cofeel rek a koy fay yal na yàlla fay leen waaye itam fay kilifa yi ñu fekk ci jotaay bi yëpp suñuy yëkkati fii kàddu jaaduwul woon waaw jaaduwul woon waaye nag mënuñ fee ñëw te duñu béggal soppay Seyduna Muhammad yi kenn ku ci nekk nag ak fan ca féete yal na yàlla barkeel jazakumullah anna xayran jërëjëf ndeysaan iza qala xazami fa saddiquha am na loo xam ni moom kenn mënu ko interpréter Seyda moom mu ngi noonu nit nag bu fonkee kóllëre rek jàppal ndax ba ñu yàlla di boole yàgg na waaw mu xaw ma sax mën jur moom Seyda mii waaye jàpp ma ni boppam amul lu ma mës a xewle te Seyda taxawu ci ba ci bi may jógee Makka daaw mu fekk ko répétition muy préparer anniversaire bi sëñ Moustapha Sy Maktoum Yawmul Mourchid mu dagg répétition bi te man yëgalu ma ko sax ni ñëw naa daf ko gis ci statut yi rek
ne ma maa ngi nii di dagg répétition yi ñëw fekk si la ma ne ko déet Seyda da nga nekk ci yow man mursid mu ne ma mukk kon nag buñ ko yëgalee lii mu teew fi sagalee ñu ko ndax tant bu ne nag bëgg na ko fii ci Sénégal waaye tant bu ne bëgg na ko ci àdduna bi te moom latewul nag du tant bu ne lay dem de latewul de du tant bu ne lay dem moom Seyda Binta Thiam mii kon bu ñu sagalee suñu tant bii nañ ko sante Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. koy sangu àddina ak àllaaxira له اختراق على سبع الطباق بها مجاوزا ضمن الأستار وأهواء لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بنفس اللوامة أيحسب الإنسان ألن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ مستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ نادرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها خافرة كلا إذا بلغت التراقية وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ مساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمتع أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن لن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه زوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى nuyoo bi ëmm na ñett jàmm ak yërmande ak barke ñett yëpp yal na yàlla defal leen ko defal ñu ko defal ko bépp ci biir maa ngi ci jiital ñi yàlla jiital ci jotaay bii di sunu imam yu baax yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ci xadis ne
imaamukum shafiukum imaam bu nekk mooy ramu seen nit kon jaadu na bu ñu dajee ci jotaay ñu jiital leen imaam yooya nag maa ngi ci tudd al imaam Adama Faye di sunu papa di sunu xarit di sunu dëkkandoor tofal ci al imaam Moustapha Sarr nga xam ne baatam Moustapha ismun min isma sayyidina Muhammad tur la ci turu yonent bi li muy firi mooy lu sell la tabarakallahu nuyu al imam Diop Hassan Diop di koo xam ne lu baax rek ko ñor fu mu ma gis ñaareel rek lëng ma félicité ma na ma soxna yi de li ngay def ci ñoom am na solo saa yu ma ko gisee rek sama xel day def ci soxna yi jàng yi ñuy jàng su ma leen nuyoo ñooñu nag nuyu na mboolem borom xam-xam bu fi teew nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu may bés bii di waa groupe Sopp Nabi waaye ki ngeen mbokk yi xam naa bala maa commencé nag ren moom dama bëggoon sax mooy waxtaan damay jóg taxaw waaye thème bi dafa riche moo tax daal damay toog rek addiyee bi ngeen téye ko ndax conférence bi thème bi dafa am solo lool trop kan mooy sayyiduna Muhammad tabarakallahu a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi jalla min qaili في محكم تنزيله وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل ثم الصلاة والسلامان على سيد العرب والعجم قدوة الجن والإنس وعلى آله ذوي الأصفياء صحابته ذوي المجاهدون في الله حق جهاده وعاشوا عليها خير أجيال الأمة الإسلامية من أسلافنا الذين بذلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله رحمة الله عليهم أيها الجمع الكريم أيها الحاضرون والحاضرات وحتى المستمعين أحييكم كل منكم تحية ممزوجة بالاحترام والمحبة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. هل نحن نعود مرة أخرى في هذه البقعة المباركة وفي هذه اللقاء الموسمي الأثر لإجابة دعوة الإسلامية فجزاكم الله عنا خير الجزاء. خمنة جرول بريزانتي ñepp xam nañ ko taxawaayam rëy na tofal ci soxna Ndeye Fatou Diouf présidente moom tamit taxawaayam rafet na taxawaayam mat na defe naa ne su ma tuddee tonton Daouda Seye yóbbu xaale na góoru Sopp Nabi yëpp su ma tuddee soxna Ndeye Fatou Diouf yóbbu xaale na jigéen ñi Sopp Nabi yëpp waaye nag xaasal ci bit nuyoo bi sunu xarit al oustaz Daouda Mbaye wax na ko sànq yàlla xam na ne mu def conférence bi ak El Hadj Malick def ko ak mu def ko benn la c'est la même chose sunu magam daara ca Jurbel daf ñu doon wax ne ku yàlla ubbi sa dënn bi def ci alquran ma ne ah mu ne ma loo ñiixat loo tegi bët ku yàlla xas jox alquran amatul benn pal goy xëccoo mukk mu ne soo ko defee rek da ngaa wayati te El Hadj Malick dënnam bi alquran a ci Oustaz Daouda Mbaye dënnam bi alquran a ci kon lu ñuy tiitaru ak lu ñuy xëccoo newul fi kon tabarakallahu taxawaay bi am na solo ndax bu fi newul doon dañuy jéggaani ji ku téye micro central waaye olof yi dañuy wax ne ku wàlli yan sa kër a tëbb comme mi ngi fi dëkk Kër Mbaye Fall lu ñuy def ci wàllu diine rek
buñ ko wooyee man nga nuyu nag ñi doon tagg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Ali Dieng sa sant bi neex na lool ndax man ki ma jàngal xam-xam Dieng la sant di ko xam ne aylam la kon Seydina Ali taxawaay bi am na solo yow ak Serigne Abdullah ak ñi nga àndal ñëpp yal na yàlla dëgëral leen waaye nuyu sunu dëkkandoor yi nga xam ne jaar nañ fi ñoom tamit di tagg yonent bi muy Mohamed ak Yunus nga xam ne damay faral di wax ne fii ci koñ bi bokk nañ ci ñii dundal tariqa tijaan chaque vendredi bu tàkkusaan xasee passé bu ñu amul benn nganta ñëw nañ ci jumaa ji lal seen malaan foo toll di dégg seen laay laay la ci ay xale yoo xam ne xale yu am ñam lañ yal na yàlla def leen mag waaye nag laa xar wax ku la yar nga ne imam Adama Faye ku la yar nga ne al imam Moustapha Sarr foo jaar raw kon tabarakallahu li ngeen def am na solo yal na yàlla gën leen di dëgëral yéen yëpp nuyu tabarakallahu képp koo xam ne teew nga fee rek li ci des nag mooy waaxu rek di nuyu benn quartier bi ismuhu waaw Mamadou Cissé mu ngi nii mooy quartier bi ñu ngi koy nuyu di mag mu baax di mag mu woyof su ko defee li ci des rek mooy waaxu dugg ci thème bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla may na ko daraja ju day nii amul benn yonent ci alquran bu yàlla di waxal lu dul ba ci sa tur walay jaar yonent yàlla Moussa bu yàlla wax ak moom la muy for for ca tur walay jaar na ko yaa Moussa inni stafaytuka ala nnaasi taasin mim tilka ayatul kitabil mubin natlu alayka min nabai Moussa wa asbaha fuaadu ummi Moussa ca tur walay jaar nga jël yonent yàlla Isa ca tur walay jaar wa id qaala allahu ya Isa bna Maryam nga jàng mu ne wa id qaala Isa bnu Maryam ba alquran jeex ca tur walay jaar boo jëlee yonent yàlla Nuux dana jaar ca turam wa waaye bu dee sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca garaat balay jaar na ko yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaar yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika in kuntunna turidna alxayaata dunya fii mu ne ko yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin doon dana tudd turam wa ci alquran ñeenti yoon wa ma muhammadun illa rasul muhammadun rasulullah alladina amanu wa saddu an sabilillahi adalla amalu walladina amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzila ala muhammad ba alquran jeexati dootoo ko gisati ñeenti yoon la koy tudd waaye bu ko mooy rek ca garaatam ba lay jeex yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi juddoo makkatal mukarrama nga xam ne borom xam-xam yi ñu ne Kaaba ga amul dara lu ko mën a féetee kaw avion bu doon naaw ba tiim Kaaba gi day daanu dëkk booba nag fa lañ doon Makka gane àdduna ñu ne kañ ñu ne xew-xew bu ñu tuddee amul fiili bi mu passé ba am juróom fukki fan ci la nabi gane àdduna Seydi Hadji Malick ne yaa wayla abrahatin dallat makidatuhu id ma yasuqu fuyulan xaasidal xaram fan lañ ko denc ñu ne madinatul munawwara tuddee nañ ko al madinatu al munawwara parce que dëkk la boo xam ne dafa leer nañ boo demee Mouhamadul Bouchiri ne fañ ko denc parfum la muy neex neex suuf sañ ko denc wallahi moo dàq parfum laa tiba yaadilu turban damma azamahu tuuba li muntashiqin minhu wa multasimi mu ne texe ñeel na képp koo xam ne dem na ba ci suuf soso mu fóon ko Oustaz Daouda Mbaye daaw dem na ba suuf soso mu fóon yàlla nga fa dem amiin waay yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo jëlee maam Adama alayhi salaam yàlla du ko dugal aljanna na ko Adama lépp wër na la mais dara warul la garab gëla bul ko jege seytaane ñëw jax-jaxal ko ci xissa bu gudd ba yàlla génne ko aljanna Adama
boo demee ci téere bu ñuy tuddee qisasul anbiya al bidayatu wan nihaya mu ne Adama sax na aljanna téeméeri at ba ko yàlla génnee aljanna Adama guddi bëccëg suba ngoon mu naan yow yàlla jéggal ma yow yàlla jéggal ma yow yàlla jéggal ma yàlla bañ ci wax ba mat ñeent fukki at 40 ans mu jige Adama gis ci palaati arashi fu yàlla bind turam bii di laa ilaha illa allah tofal ci muhammadu rasulullah Adama ne attention ni yàlla teddee ni yàlla fiiree ni yàlla màggee turam bii fu mu ko bind fa weneen tur lii foor na mu ne xaaral na effet yow yàlla jéggal ma ci barke muhammad yàlla na ko Adama foo xamee tur woowa mu ne ko damaa gis foo bindee sa tur ndeyjoor bind turum càmmoñ yàlla jéggal ko Maam Alaaji Maalik ne bihi taabal ilahu ala abina bihi ci daraje Seydina Muhammad ñu naa mu ne taaba la baxale al ilahu yàlla ala abina ci sunu bayja di maam Adama sururun fi sururun fi sururun nga jëlati aydun duna ayatil uyuni fi sururi ilahi tawbatan qabla al-manun ilahi ya ilahi ya ilahi ilahi tawbatan qabla al-manun nga jël yonent yàlla Yunus moom la ñuy tuddee Yunus ibnu Mati yonent yi ñaari yonent rek lañ ciy dàkkantele seen turu yaay Isa ibnu Maryama Yunus ibnu Mati Yunus yonent yàlla Yunus yàlla da ko yónnoon ci ay nit mu dem da leen woo ñooñu dëgër bopp mu mer daal di jël gaal nga dafay gàddaay waaw ba mu déparé jotul ndigal yàlla magam lëndëm la soo ko dajul mu daj boppam mu départ jël gaal yàlla seetaan ko waaw mu dugg ci géej gi gaal ga këpp ñetti lëndëm jàpp ko lëndëm ak guddi ga lëndëm ak géej ga lëndëm ak jën wa parce que ba mu labee jën wa da ko wan yonent yàlla Yunus ba mu jaaxlee dafa xettali ko ci waaj sayyiduna Muhammad moom nga dégg Maam Alaaji Maalik ne bihi zan nuuni zaayala bott na nuun bihi ci daraje sayyiduna Muhammad dinaa mu ne zaayala la dañalee zan nuuni borom jën wa batt na nuuni ci biir jën nga jël yonent yàlla Isa lenn ci nasaraan yi dañoo wax ne Isa rey nañ ko yàlla ne waxuñu dëgg reyuñu ko pandaruñu ko maa ko yëgee ci kaw asamaan tegal leen fa jénn jëmb ju ñuy tuddee Tatiyanuus ñu ñëw ne Isa lañu rey yàlla ne yéegee naa ko ci kaw asamaan Isa la tax yàlla yéegee ko mu ngi ko amee ci daraje Seydina Muhammad Maam Alaaji Maalik bindal ne bihi bishrun wa ihyaa'un li Isa nga jël yonent yàlla Ibrahima moom la ñu tuddee jaddul mustarak mooy maam ji nga xam ne ñëpp ko bokk Ibrahima bañ ko sànnee ca safara wa sama borom ne qul naa yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahima yow yàlla yow safara ci kon nekkal di sedd ab jàmm ci maam Ibrahima waaye dama ne maam Ibrahima mooma dafa xettali ko ci daraje Seydina Muhammad moom nga dégg Maam Alaaji Maalik ne bii qaala la ali yaa naaru kuni kenn du Seydina Muhammad nga jël yonent yàlla Suleymaan est-ce que xam ngeen ne adduna bi ba mu daj ñeenti nit ñoo ko mos a yilif ba mu daj penku ak soow ñeenti nit ñaar ña ay julli la yeneen ñaar ña ay yéeféer la ñaari julli ñu mooy Suleymaan keneen ka mooy Dul Qarnayni yeneen ñaari yéeféer ya mooy Buxtu Nasar ak Namrus waaye Suleymaan nguuram googa mu ngi ko amee ci daraja Seydina Muhammad Maam Alaaji Maalik ne bihi zul mulki mullika maa tamanna Maam Alaaji Maalik dama yàgg mu tikki wax mu ne bihi nil naa fa naskura kulla di bihi ci daraja Seydina Muhammad nil naa la ñu amee waaye fa naskura nañ ko delloo njukkal kulla di ni bépp teddaange Maam Alaaji Maalik dama yàgg mu ne daa itnaaba qul kullul baraaya uniilu maa uniilu bil mubin Maodo mu ne farañ fànc bi du ko jar minde fi yàlla yëpp kenn ku ci nekk la nga am yaa ngi ko amee ci daraje yi sayyiduna Muhammad Maam Alaaji Maalik dem ba mu yàgg mu ne is parce que al ijaadu tëbb gi ñu tëbb ak
amal gi ñu amal ñu ko amale ci daraje Seydina Muhammad mu ne nabi Muhammad mu ne nabi yonentu la bisnatun xéwal la aynul uyun mooy sangu-sang yi رقى فوق البراق إلى سماء yow yaa ngi dem ca rañaan nga alayna alhamdu ngay jël علينا الحمد Maam Alaaji Maalik nee na alayna war nañu alhamdu cant حمدا قرحينا hamdan sant goo xam ne xarran day sax yéen toujours شفاعنا مفخي كل الدين mu ne shafa'anna safaral nañu kat mu ne almuqafi ki ñu xëytaloo sunna ku la dini bépp teddaange فنعمد waay fa nahmadu nañ ko sant ونشكر دواما mu ne nañ ko delloo njukkal toujours fuñ toll rek nañuy wax alhamdulilah di ndokkal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam تبي إمحالي من الله بدين li ñu amoon ci bàkkaar la muy bëri bëri njol Màkka moo ñu koy effacer نبي كان mu ne nabi yonentu la boo xam ne kaane nekk na قبل الكون نورا xoolal njëkk kawnu bi njol Màkka ak leer la woon فجان قبل وحي كل دين jërëjëf sëñ Mouhamed jërëjëf أتى فوق المراك maa ñëw Maam Alaaji Maalik ne rasulun kullu haadis ma ataana yafuuqu lada talaqi kullu din Maam Alaaji Maalik ne rasulun ndaw la kullu haadin képp ku rey kullu haadin ay kullu muqtadi ma ataana lim ñu andit waaye yafuuqu dana kawe kullu duni bépp morom lada talaqi ëllëg bu dajee yawmal qiyaama moo tax kon affaire bi mooy roy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga yonent bi bëgg ko far force la wa waajibun taatul hadi mahabbatu waaye tamit roy ko far force la nit ki soo ko bëggee far force nga roy ko te boo ko royee texe rawatina sayyidina Muhammad Maam Alaaji Maalik ne li lay wan ne yonent bi moo foor wa ahlul ulwi war rusulaaw turran yi ummuhum imamata xayra duni kenn mosu dégg mu ne wa ahlul ulwi waa asamaan war rusulaaw ak yonent yi turan ñoom ñëpp yow moom mooy seen njiit Maam Alaaji Maalik nag nee na imaamata njiit loo xam ne xëyra duni nekkul jiitu gu manqué jërëjëf xam nga léeg-léeg nit ki nekk sa njiit te matu la njiit te saa bu la yàlla nattoo nga am njiit lu matul njiit mooy natt bi gën a rëy ci natt Njool Màkka nag jiitu gi mu ñu jiite dafa mat sëkk Maam Alaaji Maalik dama biag mu ne huwal imaamu wa bi qutda'i makaanatahu al makaanatu duuna duuni mu ne huwa moom Seydina Muhammad alxatmu moom mottali yonent bi benn yonent du wàccat ndax li soxloon ca xam-xam soxla ko ci leer soxla ko ci mbaax soxla ko ci ragal yàlla yonent bi jàmmal al imaamu mooy njiit la wa du qutda'i moom la ñu royloo wuñu keneen waaye moom lay Maalik nee na makaanatuhu xajaaw la xam nga baatam makaan day firi place fii doo ko firi place xam nga koy firi makaanatuhu daraja ñu ne mu ne al makaanatu daraja la joo xam ne duuna duuni kawe ne bépp daraja makaanatuhu al makaanatu duuna duuni xasida bii may firi moom la ñuy tuddi nuuni yëpp baat yëpp nuun la daanoo xoolal nga dem ci soppem ba Muhammadul Bushiri moom xam nga lu waa yonent bi فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم النبيين في خلق وفي خلق في علم ولا كرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم wala Muhammadul Bashir ne faqa kawe na annabiyyiina yonent yi xoolal fii xalqin ci bind mboolem yonent yi boo leen tegee teg njool Màkka kawe na leen
ci bind taaram ba xam nga ko koy laaj ka bu nee na xoolal njool Màkka bu mosaan a bég mu ne boo xoolee kar kanamam dafay mel ni génn wàllu dogu ci weer ida surra istanaara wajahu hatta ka anna wajahu qitaatu qamari wa kunna naarifu minhu dalika mu ne ñun xamoon nañ loolu ci Seydina Muhammad Maam Alaaji Maalik ne njool Màkka lépp lu feeñ ci moom leer la lépp lu feeñ ci njool Màkka rek yàlla moo tax mu ne faaxal kam ne annabi yi ne yonent yi fii xalqin ci bind ngoog waaye wa fii xulqin ak ci jikko njool Màkka rafet jikko xam nga rafet jikko njool Màkka lu koy ku la koy wax Kaab ibnu Zuhayr xoolal moom dafa xasoon yonent yàlla Muhammad yonent bi nee na dereta ne fu ko nit gis na nga ko rey dam na ba mu yàgg sax jërëjëf dam na ba mu yàgg xoolal mu ne man ataani bi Kaabin dammantahu aljanna ku ma andil Kaab ibnu Zuhayr man yonent bi garanti naa la aljanna keroog ca amal fatahi Kaab jël benn kaala def ko ci kanamam commencé di xuus ba ñëw ci kanam Seydina Muhammad bi mu ñëwee dindi kaala ga saxa bay bëgg dal ci kaw yonent bi ne bàyyi leen man na ko man may Kaab mi la xasoon waxoon ci wax ju bon wax ju sat tey nag dama bëgg nga jéggal fa qalbi al-yawma maqbul متيم إزراها لم يفد مقبول وما سعاد لدى البين إزراحال إلا أغن غديد الطاف مكحول وليس خير الورى يجزي بالسيئات يعفو ويصفح صفحا عن مسيئهم قل بنت أن رسول الله أوعدني والعفو عند رسول الله مقبول سرين بمالين كعبو يبنني أهل الفصاحة طرا بالسلام مدحو وليس يدرك بالأكواب طيار سرين بمالين أهل الفصاحة ولي فصاحة جبل تخو جود سيدنا محمد أو فتاقة ترن بسنا مدقو ولي فصاحة مدح من تق سيدنا محمد مدح وليس يدرك به وابتيار لجبنني سرين بامبا جيت الكعب وغسان هو المشير قد بره دفلني وكلهم شعر نور وأسرار فالمبلغ اللي فيه أنه بشر فمبلغ اللي فيه أنه بشر فمبلغ اللي فيه أنه بشر صح يبني فمبلغ اللي فيه أنه بشر فيه أجي نكرة يرد ببشر مبكي بشر من ديف وأنه دون عقل وأفكار وأنه هناك يرد يا محمد خير خلق الله ممكن من في كل يوم أنا كل كلمة يسرن ما فلو ما فلا تحسن بالله أجا بالفضلاء رام الورى نيل فضل المسين له والفضل عند رسول الله كرام رام الورى
alwara benn par benn. raamal wara. nee na raama sax alwara mindi. la fadli. amul ngëneel. mushriqiina law. ñi ngi raj rajoo te buntu yënu teew. te wal fadlu. ci loolu ngëneel. inda rasulillahi. nee na ngëneel biir ci yënu bi lay yem. sëriñ Bamba nee na qaraaru. mboolem ñuy tagg ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy la ngëneel yem. Bamba nee na kiltaa yadayhi. dégguma. kiltaa yadayhi lahaa. sopp Cheikhul Khadim sa loxo ca kaw. ñëpp ne nii sëriñ Bamba nee na lam yabdu mislu Mustafa Muhammad. Cheikhul Khadim nee na lam yabdu usul feeñ. lam yabdu desul feeñ. lam yabdu mislu Mustafa Muhammad. nee na ku toll ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñit. sirran. ci lu nëbbu. wa jahran. ci lu feeñ. fi baraya samadi. mboolem mbinde fi nga xam ne yàlla nañ ci ku mel ni yonent yàlla Muhammad day feeñ. Oustaz Balla ma dalanal. ma dalal na. islam. lanaa ñaan ñi al islam. wal kufr maha. Cheikhul Khadim nee na njol Màkka dafa ñëw kéefar daal. ñëpp ne nii wa bin nasihati li kulli samaha. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waraate gi muy def ci laayi bi la ko teg. يخرج بالظاهر والباطن من. nee na njol Màkka ñi muy woo am na ci ñoo xam ne da leen di woo ci zahir mais am na ci ñoo xam ne ci baatin la leen di woo. أتاه لله في كل زمن. jërëjëf jërëjëf. خدمته عن العيوب أذهبت. nee na xidmatuhu tagg sayyidina Muhammad. أذهبت day demal an al-uyuub sama ayib man Cheikhul Khadim. والاستقامة وصفوا وهبا. xam nga lan la may may. mooy al istiqaamatu tegee ci as-siraatal mustaqiim. liibaan. nee na lii am na. liibaan. sëñ Bamba nee na. lii am na. liibaan. ñëpp ni sëriñ Bamba jóg leen taxaw lu màggal Baye Fallou Galas. liibaan. وصف نبيلة النبي ليبان. ليبان. وخليت ليبان. قدمه كل رقبة يتعلق كل من قد محمد تدار ياتي فيما غدا ودن لا ياتي ثبت ربنا لم يريد من الله يريد له سيادة له البراء يا معنا ولا الشباب هو النبي والرسول والخليل والحبيب والإمام والدليل بر المدي من غير كمال وسائر القدوس الغير جمال النبي متقى محمد خير الورى ورعين سمده ليبان كون الصباح رئيسا لكل من قد فضل دمنا ما يوم دمني بالولي بدلوسي مامي دونك شيخ مكة غرغا دمون غابون مام ñop rew ñop سيدنا أحمد المحمود الشافعنا nee na Ahmad al-Mahmoud. Ahmad dafa bokk ci turam yi al-Mahmoud mooy ku ñu sant ka Shafi'ana mooy ki ñu ram. والفاتح المغلق المسدود عن مللي. nee na wal Fatiha benn par benn mooy kii ubbi mbir yi loo teg. والفاتح المغلق mooy kii ubbi li tëjuwul. عن مللي. al-milali jëlee ci ay jeng. الخاتم الفائق. الفاتح. al-Fatiha mooy kii ubbi. خاتم mooy ki mottali. أسماء mboolem tur لما سبق ngir jiitu bi mu jiitu. حاوي الفضائل. ki nga xam ne moo lot ak ngeen. عن مسلم ku mel ni moom. وعن مثل ak ku mel ni moom. الناصر الحق mooy kii dimbale dëgg. بالحق المؤيد teg ko ci dëgg. dëgg nag. بالنصر القوي بالدين الفائق بالملل. benn par benn benn par benn benn par benn. الناصر الحق mooy kii dimbale dëgg. بالحق المؤيد. mu teg ko ci dëgg bu ñu dëgëral. بالنصر القوي mu teg ko ci ndimbal bu am doole bu dëgër. بالدين فاق بالملل. وإنه المرشد الهادي mbokk yi. سبي إلى صراطك المستقيم. Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul nee na. huwa alladi faaqa siwaahu min al baraaya
bi hudaahu nee na woo moom Seydina Muhammad alladi mooy ki nga xam ne faaxa kawe na si waxu ku dul moom ku dul njol màkka rek njol màkka kawe na minal baraaya tukkee ci mbindeef yi waaye na xoolal mu ne diihu daawu ci njub moo tax juba am solo moo tax ma dégg gars yi ne jubal jubbanti est-ce que xam nga ne jub moo nekk ci yonent yàlla Muhammad moo tax yàlla nañu ne wa in tutii'uhu tahtadu topp leen yonent bi ndax ngeen jub kon luñ ciy déggee buñ toppul yonent bi jub du am Xaadimu Rasuul ne huwa alladi faaqa siwaahu minal baraaya bi hudaa loo teg mu ne hatta bada katbu samaahu fii arshikal mu'azzam mu ne xoolal boo demee ci kaw asamaan kutubu samaawiya ñu ngi fa bind turu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci sa aras bu mag yow yàlla Bamba loo tax mu ne wa huwa akmalul waraa xalqan wa xuluqan dahra mu ne njol Makka mooy ki gën a mag ci mbindeef lan mu ne jikko ah ak ci bind ahmaduna rahmatuna hamiduna ni'matuna xoolal rek li mu boole خير الأنيس Cheikhul Khadim ne moom yonent Yàlla Muhammad an nafiis xam nga baata nafiis lan lay firi mooy ku piir xam nga soow piir am na ak soow la soow piire am na ak soow la bu piirewu yoon Makka ne moom an nafiis mooy ku piire fala taqisu bu leen ko qiyaas ibn Abdullahi shamsun sumusi mooy jant yi wa huwa raisu lil anbiya xoolal boo leen yonent yi boo leen dajale njool Makka mooy seen ji sallallahu alayhi wa sallam xayrul anis mooy ki gën ci biir kër kon ku wéttali ko yéen Cheikhul Khadim xoolal dafa soppal yonent Yàlla Muhammad ba daan na wax ne at mi ñaata weer la ñu ne ko fukki weer ak ñaar mu ne dama koy xaaj 6 mois yi njëkk yi dama koy julli ci Seydina Muhammad yeneen 6 mois yi mujj ma koy tagg yonent Yàlla Muhammad salaatu sitta bi ma dexe sitta taatihi batta mahati say alayhi salla rabbul ajalla tafaqa kullat bil atqiya tey maam Sëriñ Mountakha nga dem ci Cheikh Alislam Hadj Ibrahima Baye Niass wala ma dugg ci Maodo ba tey Baye nee na Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu محمد المصطفى أولاه مولاه كل الخطايا وأدناه وأعلاه Baye Niass nee na Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu كل العطايا أدناه وأعلاه Baye Niass nee na xoolal njool ma may yi féetee kaw ak may yi féetee suuf yàlla jël na ko boxal ko jox ko njool Makka loolu war a sun mag ñëpp daw ci njool Makka Baye Niass kuy yonent bi mu ne allahu taharahu wallahu arsalahu lil xalqi turran fa ma fi rusuli sharwa Baye Niass nee na allahu yàlla taharahu moo labal yonent Yàlla Muhammad moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci li ko yàlla may amul woon takk ndeer waaw parce que takk ndeer léeg-léeg mën ngaa dox sobe nekk fii nga taxaw fa sa takk ndeer taxaw marqué wu fa mu am sobe njool Makka nag yàlla da ko ñëngeel jëmmam ci est-ce que xam nga ne lii daal góor mooy mu tëdd gént ne mu ngi séq ak jigéen ngeen baax na ci kàddu mu yeewu dem sangu ji mostu dal yonent Yàlla lam yaxtalim xattu taxa mutlaqan abada njool Makka dund ba génn àdduna weñ mosu ko dal weñ moo tax Baye Niass ne allahu yàlla tëxaru moo labal yonent Yàlla wallahu yàlla arsalahu moo ko yebal leen xalqi ci mbindeef duran ñoom ñëpp kenn génn fama fi rusuli sharwa nee na yonent yi amul kenn ku ci seen njool Makka Baye Niass da moom yàgg mu ne xadi safal Mustafa min Mustafa wasafa zal Mustafa wasafa min ajli qurba tabibi qarib gaaw de dégg nga béy xaji dégg nga béy xadi safal Mustafa min Mustafa wasafa zal Mustafa wasafa min ajli qurba Mustafa ay bari na de waaw dimbali ñu ci xam nga lu bëgg a wax
مصطفى من مصطفى والصفا المصطفى والصفا من أجل قرباه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وعدناه وعلاه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وعدناه وعلاه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وعدناه وعلاه قام قادمه برهام ماديه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا أدناه وأعلاه مصطفى من مصطفى والصفا المصطفى والصفا من أجل قرباه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا أدناه وأعلاه xoolal li mu boole rek xadis safal Moustapha min Moustapha wa Safa bel Moustapha wa Safa min ajli qurba comme le firi bàyyi gis na ne jël Makka yàllaa ko tànn mu sell mu tànn ko ci ñaar ñu sell mu jege yàlla sell déggoo wax jël jël Makka yàllaa ko tànn mu sell mu tànnal ko ñaar ñu sell mu jege yàlla sell xadis safal Moustapha min Moustapha wa Safa bel Moustapha wa Safa min ajli qurba بي قريب ما في خلف دارتي باي استتابت جريرته فاقت سجيته قد تم صورته وتم معنى باي استتابت تيلنا سريرته جار جار جرمك صلى الله عليه وسلم فاقت تمنا سجيته جكم جر قد تم متنا صورته ظاهرا وتم متنا معناه waaye da ngeen wax xam nga léeg-léeg yéen a jàngi woon de xatama suuratahu wa tamma maanaahu day nëbb rek waaye moo ko joxoon kii li muy way nii moom laa ko jox mu fekk ko xaaj moo koy te ñun ñëpp dañu koy xadiya bàyyi ñu nee na jammat xawaariquhu raaxat xalaaqiquhu waay waay wal qalbu xaaliquhu lawlaahu maa shaa waaye mu yéeme bàyyi ñu nee na xolal nee na jammat dañ na kap xawaariquhu ay xar baaxu njolmaat soo xoolee gis boo dégloo dégg ma jox la ci ñaar njool Makka daan na dox ci mbedd Makka yi nii di dox nii xoolal garab yi ak montagne bi naan ko assalaamu alayka ya rasulallah déggoo ma de assalaamu alayka ya habiballah ci mbedd Makka yi nii taslimul ahjaari wal asjaaru shahidatan yow mu jëre taxaw na ko anta rasulullah ñoom garab yi garab waaw njool Makka dafa nekk Makka di woote benn waaye yore lu ñuy tuddee ab dëbb xaj daaw da xam na ko ak rajimaal mbëtt mu ñëw ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaje na ko du mën a gëm lu dul mbëtt mi mbëttee dala gëm mbëtt mi bu jébaloo ci yow mu jébal njool Makka xool mbëtt mi xool ko mu ne ko man ana mbëtt mi ne ko anta rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko man la kan mu ne ko yow la yonent yàlla bi ku la gëm tere ku la weddi toro لك معجزات أعجزت كل الورى laka am nga mu'jizatun ay kéemtaan yoo xam ne a'jazat lottal na ku la war a mën a jëf لك معجزات أعجزت كل الورى wala njool Makka di xutba comme ni imaam yi def nii fekk boobu bu daan taxaw di xutba bu njëkk dañ ko defaroon benn garabu tàndarma mu taxaw di xutba ak kàddum bu neex tànkam yu sell ya ndeysaan benn bés bi gaa yi xaree ba koom-koom am ñi jël garabu tàndarma bi téye ko nële changé mimbar bi xoolal njool Makka àjjuma ji nga xam ne ci la taxaw ci kaw mimbar di xutba naan inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu comme ni ko imam Faye di defee xoolal garab ni ñu jeexee sax ëpp tàndarma gi ci boppam ba léegi la taxaw commencé di yóbbu wóoy lan la ba waa jàkk jëpp jaaxle njool Makka ñëw ci moom na ko lan loo xew
mu ne ko yaa gën a xam ne xew sa tànk yu neex yii sa kàddu gu neex gii nga bàyyi ma fi dem di taxaw ci leneen njool naa ko na ko pour ma ñëwaat ci yow munul ne soo bëggee ñu bàyyi la fii bu ëllëgee yow mal xiyam ñu jëmbal la ci aljanna nga nekk ponkalum tàndarma ñoom Seydina Ali ñoom Oustaz Daawda ñoom Alaaji Malick di la lekk كيف ترخى رؤية الأنبياء yaa ngi dégg ci Mouhamadou Bachir يرتبي acca kayfa tarqa يا سماء مات لدى سماء سيدنا محمد kooku Mouhamadou Bachir day gësal xam lu wax naan waaw kayfa tarqa naka lay yéegee al anbiya yonent yi ruqiya ko comme yow sa yi taxawal xam lu fa newoon ka ruqiyika ka ruqiyika waaye boo effacé kaaf gi mansuubul isqaati xarfi jar mais da koy firiwaale nag kayfa yoo xam na ko kayfa tarqa naka ngay yéegee naka lay yéegee al anbiya yonent yi ka ruqiyika comme sa yéeg yaa samaan yow asamaan mi nga xam ne maa taawala daxaa sama loolu لم يساوك في علاك وخدغا wala nee na lam yu saawu ko tolloowul ak yow fii walaaka ci sa kawe gi waqad xaara parce que dafa dox loolu de سنا منك دونهم وسناء waqad xaara parce que dafa dox sanan ak leer wasanam ak yëkkatiku mi bàyyi ko ci yow xoolal dafa am ak leer ak yëkkatiku bu bàyyi ko ci yow dox sa diggante ak yonent yi moo tax mënuñu laa jëf أنت مصباح man nga wax anta أنت مصباح non موم أنت مصباح moom yonent bi anta yow misbaahu yaay lamp كل فضل فما تس yaay lamp bépp ngëneel fa maa tas du bàyyeeku دون إلا أن توليك الأدواء mu ne ko fa maa tas du bàyyeeku al adwa leeri illa an dawika lu di bàyyi ko sa leeri لك ذات العلوم mu ne ko lakk am nga zaatul ulumi jëmmi xam-xam من عالم الغيب ci aalimul xayb ومن آن آدم الأسماء xam nga ne maam Adama xam-xam yi nekkoon ci moom mu ngi amee ci daraja Seydina Muhammad لم تزل musul dëñ لم تزل musul dëñ لم تزل لم تزل في دمائر الكون تختار fii damaa iri kaw ni ab damaa iri mooy lulu mu ne ko lam tasal musul dëñ fii damaa iri kaw ni ci nëbbu kaw ni tuxtaaru laka ñi ne dina tànnal yow al ummahatu ay yaay yu baax لك الأمهات والآباء ما مدت musul wuy فطرة benn doggant من الرسل إلا bàyyi ko ci yirunti بشرت lulu yow قومها lulu la xam بك الأنبياء lulu la avant muy def wax na aw nitam ne leen sama gannaaw dana am kuy ñëw mu تتباهى mu ne ko puugare na بك الرسول وتسمو xoolal ci gàttal xam nga ko mu ne ko xoolal mboolem jamono yi yow jamono bi gi nga gane àdduna mu ngi puugare yow yeneen jamono yi naan man nii ci jamono bii ci la jot maa ko gane àdduna تتباهى بك الرسول تتباهى تتباهى بك الرسول jamono yi watas mu bi ka aliya بك علي أو بعد علي وبدا ay dawda bay bu neex a ngi nii waaw acca وبدا للوجود منك كريم من كريم أباؤه كرماء senaan waaw wala nee na wobada feeñ na karimun xiwal min karimin bàyyee ko ci tëdd koo xam ne aba wu ay maamam aba wu ay baayam kurama woy tëdd leen xoolal jumla boobu boo koy firi am na koy firi wobada feeñ na badaa lan la ñu jàng na fi'lu maadin mabni ala al-fathi la mahalla laha min al-i'rabi karimun mooy faa'il ji faa'il dafa mën a dafa gàmm fi mujj nga jël li wujudi day nekk jaar ak majruur jaar ak majruur mooy dañoo loo xam dañoo di commentaire mbir boo jëlee antani dégg nga ni ñu koy waxee sax waaw boo jëlee antani kii la ñu koy waxee sax non non boo balaa li wujudi min voilà min ka jumlay xaal la laa bëgg a wax foofu antani boo balaa li wujudi min ka karim min ka gi jumlay xaal la boo jëlee min karimin naata la ci karim boo jëlee aba o tamit naata min karimin ba pare nekk mubtada xabar wax di jeex balaa li wujudi min ka karim نسب تحسب العلا بعلاه خلدتها نجوم الجوزاء حبذا إقد سدد وفقار
أنت فيه يتيمة الأزمار ليلة المولد الذي كان لديني جبلين تخوني وقال سيدنا محمد ليلة المولد الذي كان لديني سرور بيومي وضياء كندولة ñaawal kenn mënu la tegu tuuma ndax yàlla la seeti laay mënu tuutal kenn mu la ñaawal kenn mënu la tegu tuuma ndax yàlla la seeti xoolal fii lay tëjee nag waaw doxaaji mu yegg xoolal Njool Makka ñaari jikkoom rek laa lay wax la nag nan la dëkkee woon ak ay soxnaam pour yéen soxna yi ngeen daal est-ce que xam ngeen ne Njool Makka dund na ba génn àdduna mosul boole maate ak ceeb waaw jërëjëf soxna yaa Seyda Maam Jaara Njool Makka dund na ba génn àdduna maate ak ceeb waaw wala soos ak ceeb non non Mame El Hadji Malick ko wax de inna ta'amayni ma ijtamaa batanan walam yakun qattu sha'ban min at-ta'am nee na Njool Makka dund na ba génn àdduna mosul boole ñaari ñam waaye mosul lekk ba lekk Mame El Hadji Malick nee na Njool Makka nga toog mu wax këram ci du fa tàkk ñaari weer waa léegi est-ce que tey soxna yi ku ci toog benn fan sa kër ci dinañ la génne fu ne loolu nag bokkul ci jukkeen baax am na tey ne yaay Aïcha lu fi ne mën na ko fii ne dara newul noonu ba ñaari weer yamurru shahrun aw shahraani min zamani walam tara al aynu fil abyaati min hadam Njool Makka xoolal dund na ba génn àdduna téem kon lii mosul cee dóor góor waxuma la jigéen waa ana ñuy dóor góor jigéen ah ضربت أنسا Mahmoud TV moo leen di ñaanal Ramadan Mubarak